xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Maître El Hadji Diouf di akub avocat bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ci procès bi ñu daan amal ci jëmm client bi ñu dippee Pape Mahawa Diouf yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégal yi plan bu catastrophique bi nga xam ne moom la état bu Sénégal namoon a jël daal di koy teg ci ndoddu client boobee di Pape Mahawa Diouf si li ni mel kii di Maître El Hadji Diouf ne client bii di Pape Mahawa Diouf dafa yëkkati woon ay kàddu daal di xamal Sénégal yi que ne daal di am akub détournement bu daal di toll ci 37 milliards de francs CFA buy am ca ASER ne li ni mel bu même bu nekkul dëgg lu war état bu bees bi moom mooy ñu daal di ciy andi ay leeral ibbi ci ay enquête waaye ne lu mu daal di nemmeeku moom mooy que ne état bi dañoo daal di yónnee ay avocat ngir ñu daal di constitué wu en partie civile ngir daal di défendre agence nationale bii di ASER ne avocat yooyee lu tolloog 200 millions de francs CFA lañ doon sàkku jëmale ko ci client bii di Pape Mahawa Diouf waaye ne juge bi heureusement toppul pièce boobee nga xam ne état bu Sénégal bëggoon na ci daal di dugal client bii di Pape Mahawa Diouf ne kookee moom moo daal di daax partie civile bi nga xam ne waa ASER bëggoon nañ koo daal di constituer ngir daal di gën a suuxal client bii di Pape Mahawa Diouf ne tamit procureur de la République lu mu sàkku woon moom mooy ñu daal di tëj client bii di Pape Mahawa Diouf lu tolloog juróom benn weeru kaso si nga xam ne ñetti weer yëpp da koy daal di tëdd ci kaso bi waaye tamit ne juge bi daal dinay daaxali ni mel ndax benn weeru kaso boo xam ne client bii di Pape Mahawa Diouf du ko daal di tëdd ci kaso bi la ko jël daal di koy teg ci ndoddam donc ne lu leer ba am moom mooy que ne sàkkuteefam ak sàkkuteefu kii di Omar Youm ak yeneen avocat yi nga xam ne moom la kii di Pape Mahawa Diouf jëloon moom la juge bi nga xam ne moom moo doon àtte procès bi ci biir tribunal des flagrants délits bu Dakar ne loolee la daal di mujjee dogal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.